di leen fàttali tey fàttali sama bopp weeru tedd bu baax bu mag yi ñu suñu borom ba baax ñun ñëpp ñu war ko bàyyi xel bu baax. weeru yërmande la, weeru jéggal la, weeru gore ci sawara la. lu baax lu nit mën a def ci àdduna lu mu baax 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 def ko ci Ramadan moo ko gën a baax. kenn ku ne ci nun ñaawteef bu mu xam ne mas na ko def ba mu xàmmee léegi ci diggam ak boromam su ko tuubee te sellal weer wi suñ borom dana ko fàq. dafa bari yërmande te yërëm xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fàggul leen weer wi yonent bi nee na mooy xolu at mi bu jagee lépp jag bu jagul dara du jag. weer yàggul nan takk suñuy laxasaay takk suñu ndigg néewal suñuy nelaw farlu ci weer wi. bu yàlla dogalee mu jag mën naa defar suñu adduna defar suñu àllaaxira. bari na gàllankoor yu nit di am te la ko yóbbee mooy yàlla mbaa sàggan ci suñu borom. loolu lépp nag boo farloo ci weeru Ramadan da koy dindi. suñu borom da lay raxas ba nga mel la gën a guy door a gën a àdduna ku mës am bàkkaar mësta am bàkkaar. nan góorgóorlu bu baax. weer la woo xam ne ci la suñu borom dëxëñ laylatul xadar. mënoon na koo leeral ba ñëpp xam ko waaye weer yi dafa màgg te bari ngëneel moo tax mu lëm ko ci biir weer bi ne ñun ñëpp kenn ku ne guddi gu ne na nga jàpp nit gi mooy guddi laylatul xadar te fas ci la nga bëgg fas ko yéenee sellal ci jaam. su boobaa guddi yëpp day mel ne laylatul xadar la ndax kenn ku ne jàppee nga ko def nga ci la nga mën te laylatul xadar dafa am ci gaa yu baax yu jëkk yi koo xam ne suñu borom da ko kàttanaloon muy xeex ak yëfar yi. booba ab yax la yor bu jëmee ci yëfar yi suñu borom da koy defal muy jees. yax boobee bu maree suñu borom dem na ci ab bët ci lay naan. bu xiibee suñu borom saxal ca ndawal ci lay jëfandiku. loolee def na ko junni at. yonent bi nett bu saxaaba yi ñoom ñëpp ñu am lu leen metti ndax fiyaaba yu toll noonu nan la ñu mën a fexee ba mën koo am. suñu borom ne ko waxal gaa yi ne leen danaa leen jox genn guddi koo xam ne buñ ko màggalee moo gën junniy weer. te suñu borom junniy weer boo ko seetee juróom-ñetti fukki at la ak ñett ak ñeenti weer. genn guddi koo xam ne boo ko dundalee dañ ci am fiyaaba yoo xam ne moo gën jaam yàlla bu toll noonu nii kenn waru koo sàggane. dañ dagg garam place yi te farlu ci jaam yàlla. ku mën a jàng alxuraan ku mën a jàng xasiida ku ko mënut nga foog sa kurus di tudd yàlla baa ngay salaatu ala nabi. jërëjëf yàlla na suñu borom defal tawfeex ak Sëñ Tuubaa. bismillah waaye toll na